Xelcom audiovisuel. Xelcom audiovisuel. xéwalu suñu Bamba li suñu Bamba jàppee xéwal mooy mën a la yàlla ba nga weesoo yàqule loolu mooy xéwal ñu bari nag tey bu ñu xëyee jaay jar ñu wala di liggéey ñu liggéey rek ñu ne awma xéwal fekk loolu xéwal ndax lu bari ci alal la ci ëpp mën naa dem ba sànq borom ñu dugal ko fu mu bëggul xéwal nag bu la dee bu dee mujjee foo bëggul boo xéwal amul solo waaye suñu Bamba de ku mu jàpp fóot la ba nga set jël yaram sol ci yow ba nga weesu yàqu adduna ak àllaaxira am nga xéwal adduna ak àllaaxira loolu mooy xéwalu suñu Bamba kon nañu xàmmee xéwal ak bu ñu bëggee suñu àdduna lañu soxla lii mooy xéwalu suñu Bamba kon jour lañu ko sant ak sëñ bi te lii nga xam ne ci lañ sax muy laa ilaha illallah lenn lu nekk nit dana ko def jóg tam yoonam ba mu des laa ilaha illallah bi dëgg fu ñu ko waxee ñetti yoon ñeent da nga gis ci mbooloo mi ko soppi ko ndax di tur yàlla wax ne benn baat la te bu mujjee ñëw gën a neex buñu ko doon fanaane féeg téeméer laa ilaha illallah bi bu mujjee ñëw gën a neex gën a dëggee kooku yàlla dañu moo ko yeewoo moo ko jawoo tagg la boo xam ne yàlla rek ko attan kon saa yu ci saxee nañu sellal suñu yéene tey sellal suñu jëf ndax du ñoo wax rek daje ci mbooloo ba jóge fa la tax mbooloo ma daje fa xaaj ba xamoo ko perte temps la te jëlu ko sama mag dafa mas a gént mbooloo mu toog di jàngal raan ñii di si kat ñii di jàng xasaay am ñuy wax ca kaw am lu jóge lu mel ne malaaka ne cëpp seen biir noppi leen fu ñuy jàng xasaay ak di bis tur yàlla bu fa kenn waxati ne téen leen nee na bi ne téen leen na ma téen seen lu nekk ci kaw sa rek kaw lool ñu ne ko ñee mooy ñii déglu xasaay suñu Bàmba te di ko teewal kon nañ am fulla ba ngoon tamit xam ne dañu koy defal suñu Bàmba ci ay bés bu nekk nañ koy teewlu te fexe koo jariñoo te fexe koo yóbbaale te fexe mu lépp suñu xol murit day boole xolam murit day boole jëfam murit day boole yéeneem te lépp yàlla ak suñu Bàmba tax ndax boole ñu ëpp si ñun bii tey jii mën naa waat ne xaaj bi fii dañu xamante ne xaaj bi bokk ñu si kon ñu suñu Bàmba boole bañ bokk gën tuum tuumu suñu Bàmba boobu nañ ko ko jàppandal jàppandal gi mooy dara nañ bokk ndey bokk bàyyi kenn ku nekk ngërëm ngay wut ci sëñ bi mën nga ko wut ci sa moom doon la gisoo sëñ bi ndax sëñ ba nga ne at mu jot benn nga koy gis waaye ñi nga jiital sa diggante sëñ bi mën ngaa sàpp ci moom ngërëm ba am ngërëm te doo àgg ci sëñ bi te ñu magi taalibe bi rek nañ ko mën a amee ak xasaay sëñ Bàmba yi ak alxuraan yi ak tur yàlla yi ab yar ak i teggin ak xasaay sëñ Tuubaa képp ku jiital magi taalibe yi teg ca rakk yi lépp loo bëgg ci lu baax dana am kon nañ fexe ba jël ñëw jëf ji bis boo dee bay war a am ngërëm nag saytaane de lig yàqal la sëñ bi lay foon jàng bi yoon ko def dé mo nangam doo kam fi dene ñi mën a tardeel nga xalaat ko sofal la ne xot la ma daal jënd maa tardé fekk na ngërëm mooy bëgg a dikk saytaane ñëw jël sa xol fexeel laa dàq bu la dàqee ba nga daw nag loolee nga waroon a jël ñëw mooy bénéfice sëriñ ndax sëriñ benn liggéeyul bénéfice taalibe mooy yow tey nga dem ci dëkk nawet ci borom dëkk waxtaan ak moom ba juboo mu jox la jiwu nga bay ko ba gerte gi ba nga ñor nga xuloo njaari gi dem si yoon foog nga am nga dam bu keroog gi njaar gi la mooy deqi tool ba rek ba lay toolam loolu mooy bénéfice sëriñ moo tax ñun magi taal bi ñu yoroon ñu daara dañu xam ne da nga fexe bu leen benn sëriñ jëriñoo mooy bu leen benn sëriñ jëriñoo mooy lu ñu leen teg ci ay nattu da ngeen ko muñ te xam ne bu ngërëm ñëwee ngeen fàtte yooyu kon yàlla ñu yàlla jàppale boppam particulièrement si Fall ñu nuyu sëñ Bay Fall mi nga xam ne ñoo bokk bàyyi maa moom tam déggal ma ma ñëw fekk fii ci tur yàlla bi bëree ñu jox ko mooy mu tànn sànni ci kàddu ñu ñaan lépp loo xam ne coono àdduna yàlla ñu yàlla wàcceel ñaan it mu delloo ni ci suñu réew ma bañ fay daje di fa daje ba nu ñu andee nii te mu ànd ak xéewal ak mucc dañ fas yéene bépp bu keroogee képp gis na moom du rus day ñàkk rus ga nag mooy ngay muñ ay naqar ak di muñ ay léegi-léegi jàmbur yoo xam ne ñaa diw leen nangam déet yooyu nañ ko saj teg fu ne fas yéene ëllëg bu ñu tas sa morom Sénégal nga siggi muy siggi kenn ku ne yàkkamtee dem sa kër morom te loolu muñ rek moo koy maye ñaar ñoo gis ñu ne exra lañ kenn ki daa bàyyi jikkoom rek fekk morom bi waaye bu kenn ku ne téye sa jikko rek xaritam kon yàlla ñoom boole boppam bu bett ci waa dafa xanaa ndigal rek waaye li nga wax moom daa doy yem waaye gannaaw bu ñu leen nuyu leen siyaare gannaaw suñu digal na ma ko rek naa ko jéem ay bi moom moomagul sax ñu wax ci kanam sëriñam te loolu li mu jàngal mooy ku la gën a jege sëñ bi mooy moo la gën te yaa ma gën a jege sëñ bi day sama mag kon nag gannaaw bi ngeen ko digalee sama xel dal na gannaaw bu ñu nuyoo mbooloo bi ci sa tur nga xam ne bi teg ko ci siwlin ci sëriñ Mat Jóob bu màggale ko ci mbooloo mépp bu suñ bi waxee suñ baa ngi leen di nuyu leen siyaare leen sant ko gërëm ñi nga xam ne bisu tey itam dafa am toxal bu am suñu murit boo xamante ne bii ñu tiis bànneex la ndax ku loolu liggéey ba wàcc rek la añi ñu Cheikh Abdou Akim Cheikh moom Bassirou Sëriñ Tuubaa yàlla saa moom doon yërmande ba tax ñu mag kenn ku ne xam na ni ñoom
suñu neexoon nekk fi sax di wéy sëñ Daam Abdourahmane loo ne sëñ Touba nee na ko tooñ suma woon maa ko soo fan kon ñoom bu leen neexoon sax fi di wéy waaye dañ leen di liggéeyloo ku ci sa liggéey mat la nga dem moom nag ku ne xam na ne ab liggéey mat sellal na ko rafetal na ko jubal na ko boole woon na sarixatu ak axira gëm sëñ Touba bu gër sunna wu sarixaw loolu ko xam sëñ Abdou Akim xam ko ci moom jaamu yàlla liggéey dong nga ne woon gërëm bu yàggul rek mu mag ñaari weer ak dara kon bu doon góor lu fekkee Madina bu gën ci gannaaw saam ci gannaaw café ànd na maag sëñ Moussa am sëñ mu tamit ñu dem fa keroog man demee ca gor ba sëñ Moussa naa la sëñ Moussa Bassirou moom lu yendoo ba ngoon mu boole nag suñu Cheikh Lappé moom sëñ Latif mu sëñ Latif mooy jëwriñu Cheikh Daaru Xudoos daaru mi na bi ñu xam ne nag moom dem siyaare ci sëñ bi ban demee fekk sëñ Abdou Akim fa mu ne ñu gunge ba egg see dañ ne may leen bàyyi fall yu néew ñu nuyoo ko nag muy sëñ Moustapha ba ma leen ci kaw rek li ma lay xamal ni ñoom ñu dundee sarixatu ak xeexatu la dundee ak tali bi muy sëñ Moustapha bi ma leen séenee ci wanag bi rek sama xol dafa sedd ndax li soxla sama xel mooy surtout sëñ mënu nga xabbaan dafay ñëw surtout sëñ Adama ngay ñëw tey jii yéen bàyyi fall yi ngeen ñëw seen seera fall mu ngeen ma ni kon li sañ kon yoon dajale sama tool yi loolu moo seral sama xol nga xool fa mu déggee foofee mu déggee fa la waajur nga Cheikh Amadou Bassirou newoon Cheikh Amadou Bassirou kenn ku ne xam na ni xam-xam mi ngi dëpp fi moom ak jëfe ko waaye ak taali bi mi ngi dëpp fi moom lu gàtt rek mas naa dikkal sëriñ bi neen bo yoon woo xam dafa ñëw sol moo xam ne daraaje booba poosu càmmoñ la am na muy jox sëñ bi bu yëkkatee loxoom càmmoñ bu ko dugal ci poos bi sëñ bi mel ni lu ko gëdd ma nga bind ci téere ba wax ne loolee ma sëñ bi def sëñ bi moom xamal ni keroog ndekete man samay teggin li ma ci ñàkk moo fuuri ma ca nga xool dama woyofalee boppam daf taali bi rek tamit ñoom Cheikh Mamadou Moustapha Bassirou mi nga xamante ni bii moo fi jëkk a wutu sëñ Bassirou kenn ku ne xamoon na ko kenn ku ne xamoon na jàmbaaram ci yoon wi axul fitam axul lëggee tegtal bu gàtt rek ci ñoom fi ñu tegoon sëñ Touba ku ñuy wax sëñ Daam Lay bokk daan ànd ak moom nett li la ma nee na dafa am bis boo xam sëñ Mountakha Mbacke Xaadimu Rasuul yàlla na saa borom dolli yërmande dafa ñëw gane si sëñ Moustapha Bassirou bi mu ñëwee waxtu julli jot mu taxaw di julli mu ne sëñ Moustapha Bassirou sëñ Moustapha mu ni ko Mbacke mu ni ko man kat damay wàññi mu ko sëñ Moustapha ñu sunnoo woo damay wàññi waaye bu ma wàññee nag yéen da ngay jóg ngeen àggale ngeen mottu bi nee na bi sëñ Mountakha jógee julli ñaari rakka toog sëñ Moustapha Bassirou jóg toog sëñ Moustapha def li muy def bu noppi ni gës sëñ Moustapha Bassirou ni ko sëñ Moustapha dafa mel ni ma la waxoon déggoo ko dama ne woon man damay wàññi bu ma sëlmalee ngeen mottu sëñ Moustapha Bassirou ko moom ne Mbacke dégg naa ko waaye sari xatu mii moo ma jëloon doon sëñ Touba toog ma taxaw ko ci ñoom boobu la ñëw nee na bàyyi daam lay nee na ma am na ci soxna yi koo xam ne daa ràbb ay mbaxane yi laafa yi maanaam ko lool ràbbal ko ci mbaxane mu rafet jox ko ràbb ci meen sëñ Moustapha Bassirou sotti mu rafet lool mu ràbb ci meen lu sëñ Abdou soxla mais sëñ Moustapha Bassirou bu xëyee këram sol mbaxane mu ñëw ko sëñ Abdou fekk sëñ Abdou sol mbaxane yi niroo lool nee na keroog bu ñu ñëwaat ci kër gi àll la fi ñëwee bu ñëwee woo soxna si mu ñëw mu ne ko mbaxane bii nga ràbbal xanaa dañ koy ràbbal sëñ Abdou mu ne ko waaw nee na mu xëcc mbaxane fooq laa ba sànni li ko sëñ Abdou sama morom muy sol mbaxanam muy doog man nga xam ne ñoom foofu lañ tëgul moom it sëñ Abdou Akim bi mu jógee foofee la tànk sëñ Mourtala bi fi nekkoon sëñ Bassirou yàlla na fi yàgg téwér moom sëñ Sidi Mokhtar waaye kenn ku ne gis nañu saa loo jàkkaarloo gëmul bi satkaay bi yokk kon waa ko sëñ Tuubaa ñoom foofu rek lañ ñëwoon kon foofu la kon yàlla na saa borom doon yërmande bi ko lu sëñ bi wax ci taalibe bi foofu dong doy naayam mun daal amuñu lu may ak taalibe mbir nag bu fekkee amul lu may moom da nga koy téye te fonk sëñ Abdou Mbacke mi nga xam lu wax dëgg la yàlla saa borom yërmande bi wax suñu mën dafa ne ko alal koy indi ci am réew lu see manqué woon koy laaj te ak taalibe Cheikh Ibra ko fi indi kon dafa manqué moom lañu ko war a laaj te yaa ko fi nekkal Cheikh Ibra moom fi indi taalibe daa wax ne ak taalibe ñaari baat rek la ñu ko suñu waxee léegi yar bu ànd ak teggi yar bu ànd ak teggi ngay boole firi ko ngay boole mbir taalibe taalibe da nga koy firi bu ngay firi moom mooy yar bu ànd ak teggi sëñ Mourou Moustapha day wax ne nee na Cheikh Ibra nee na jëmm la ñu yar jëmm ji ngay yar ba ku la gis boo toogee xam ne ku yaru nga sooy dox ñu xam ne ku yaru nga sooy liggéey ñu xam ne ku yaru nga boo tëddoon nelaw sax ku la fekk ngay nelaw mu xam ne ku yaru nga yar nga jëmm tegg nag aw laa mi ko yar laa mi ngay tegg nel ba doo ci waxu safaan doo ci wax ak dugg doo ci wax lu ñaaw doo ci wax mu dugg yaaree bu àndee tuuti yar bu ànd ak tegg mu tay li yëfal ba sax loolu moo di tay loolu lañu jëlee sëñ bi loolu nag boo koy def da nga ni ko sëñ bi waxee léegi da ngay tàmbale ci sama room tay nit ku baax day fonk alal ñun ñëpp kenn ku ci ne sawale morom sëñ bi boo koy liggéey da ngay tàmbale ci tay bi
sëñ bi lay summi aw dàllam fii waa ji sant mbeng ñëw fekk daal sëñ bi mu tax mu mën a fam boobu mii mi mu gën a fonk fam ko daal sëñ bi te moo ne aw dàll la de balaa suba sëñ bi mu yàqu sëñ bi sànni ko ca mbay mi wàlla may ko keneen mu génn na gis taalibe sëñ bi yu fam ñaar fekk dara kooku dafa xamul ndax kii mooy àll sëñ bi tàggoo sëñ bi day tàggoo moo dëgg kon la ngay defaree daal sëñ bi di ko defal taalibe sëñ bi du wax ci moom lu ñaaw lu def ci moom lu ñaaw nanga ko téye ni nga téye sa bopp di ko dimbali di ko yërëm noonu la ñuy ànd ab sàmm sax damay wax ne boo ko fekkoon ci àll ba muy sàmm ay nagam nga ñëw fekk na wa nga xamante ni mënal na boppam di bajantu ak a forte ngay xool di paas ak ràkkal ñu ko jox doo am mbigam soo bëggee mbigam da ngay fekk na wa loof nga xam mooy boppam dara nga tàmbalee ca moom soo amee ràkkal jox ko soo amee di paas jox ndax xam na ne léemu jur tamit borom kon suñ tubaab bu ñu koy liggéeyal ci suñu bopp lañ koy def ni ko sëñ bi waxee tàmbalee ko nag ca gën a néew doole ci taalib bi ka gën a lompañ ka nga ñun ni moo gën a suufe ci taalib yi tàmbalee foofee noonu la ñuy liggéeyal sëñ bi ci taalib kon nanu booloo def suñu bopp muy benn ni ko sëñ bi waxee xam ne ñu mën a tàggoo dañuy ànd suñu mën a dafa daal wax ni bokk ndey ak bàyyi de ñu doon bokk waaye du bokk nee na ak bokk mooy bokk suñu tubaab bii ndax ki nga bokkal ndey ak bàyyi de bokk leen suñu tubaab bu ngeen àndee tey bu ngeen àndal waaye ki nga bokkal suñu tubaab bi ngeen tàggoo tey bu ngeen tàggoo la kooko di bokk kon ñi ñoo day bokk ay bokk nag dañuy jàppante booloo kon nañ leen sax ci ak taalibe bi dëgëral ko booloo nga xam ne bu ci nekkee lu bëgg lépp na am ñu góorgóorlu bu baax sant ni ko sëñ bi waxee léegi rek nit ku baax day sant am na loo xam ne ku am da ngay sant dafa am coono yoo xam ne kenn du ko jàmbat muy coono yu mel ni seen coono yi ndax ku dund rek ko yam ndax dafa wax naa leen sànni fii kabari ci coono laa leen bind taw ngay sonn bis suñu borom di ko bind dana bëgg di sonn am na koo xam ne am na tulaam ma nga bëgg làmb ja di ca sonn chaque dimanche mu dem dagg bii dugg seetaan am pecc comme ko ñu dugg am na koo xam musique ba la bëgg am na tulaam am na koo xam ne si football kat lay bëgg àgg na sax lu mu watoo ko nu mu solo am na tula ñun nag bu ñu saa borom baaxee ba ñu bëgg sëñ Tuubaa di ci sonn bu dégg bëccëg dana la xam yàlla sàkkal ko bis boo xam ci réew mu mel nii lépp bakkan yomb fi ngeen di ay ndaw toll nii ngeen toll sàkkal ko bis boo xam su jotee da ngeen bàyyi da ngeen jàpp lépp ñëw mu ngeen dagg biyee da ngeen di dugg jàng xasaay jàng alxuraan naan kafe sant sëñ Tuubaa bu yàlla loolu da sëñ may jaxate naan lii fàggu sax mayewu ko teel a xëy mayewu ko lëggéeyam day mayewu ko ndax mën a bay taxat am naa kat moo leen dam dimbalul yàlla da waaye gis lay kon nag jaam bu ko suñu borom dund la koy xam kon nañ ko fonkaat baax a baax tégaloo lii xam ne lépp njëriñ la lépp taw feex tey buñ dolli woon war ma ci kër suñu Tuubaa dinañ ko def ku fi ñëw ni ko sëñ bi waxee léegi sa war ma noo ko jàppoon yokk ko barab bu fekkee dañ la koy yëkkatee boo ñëwee da ngay wàcc sa daraja waaye barab bu la fa dee yëkkatee nga bëgg ñëw di yëkkati bi lan lay bàyyi rek sa bopp kon nan fexe bu suñ fi ñëwatee rek lu mu gën a suufee doole yi gën a néew nañ ko def gisuñu sëñ Tuubaa ñu ngi fekk bu baax a baax kat bi seen faal ñaan sa borom ci seen faal yëpp soxna si tamit lu jàng koy ak sam bu baax taxawaayam lépp moo si jërëjëf waaw suñu def daal wax ni yoonu lu moom ñu ngi mel ni ay gaynde rek nga ne gaynde amul góor ak jigéen suñu la woon gaynde a ngi fii ci gannaaw ko dëkk bi loolu laaj ba xam góor la salaamaaleykum ñoo ngi tuub bu baax ci kàddu yi ñuy yëkkati di ko tuub gi nag ñu koy njëkkee ci sunu sang yi fi teew maanaam ndegam day ndigal rek loo xamante ni sañ ñu koo bañ ñu ne ci di ci nab na bi di ci sàkku ndimbalu yàlla ak sëriñ bi ñu leen di fàttaliwaat rek suñu sang yi fi teew maanaam di Serigne Bassirou Fall mii moom bari wax na ci dong yi ñoo xamante ni xam ne nanu ko ndax kat moom saa su ne saa bu jege see boor yi dana ñëw nemmeeku si dong yi ak Serigne Mbaye Fall mii xamante ni ba tey manees na ne njabootu Serigne Mor Aminta Fall ñoom ñoo fi teew tey jii Cheikh Modou Fadilou Falloum Cheikh Modou Moustapha Falloum Mame Cheikh Ibrahima Falloum te ginnaaw Cheikh Abdou Sakkour Fall moom la Cheikh Ibrahima dénkoon yoonam wii kat ñaar fi kat ak benn mu nekk jiite ko fi dongee Baye Fall yépp ci liggéeyam Serigne Touba bi te amaan na defe naa ne kàddu yi fi ji képp ku fi toog ne da nga xam ne kat moom wax dëgg yàlla ci lan daa dégg ci Cheikh Modou Fallou Fall ci ku ko xam dañ ca daa dégg dëppoo naag lii ñoo ngi ciy santaat bu baax ci kàddu yi waaw day tuub nag lépp it lépp lu ci warul ñu ngi koy tuub te amaana liggéey bi ca na mu baaxoo waaw muy waajal rek donge yi su ko defee liggéey bi nga xamante ni moo ci jëm ak kenn ku ci nekk ñu fas cee yéene jublu waajalal suñu sang yi fi teew waaw kon donge yi bisimilah ñu jublu ci liggéey boobu su ko defee nag ndigal lu ci toftal rek ñu delluwaat kàddu gi jëwriñ ñi te dolli ci tuub bu baax ndax nag faal ci kàddu yi ñu yëkkati
dañ ciy tuubaat bu baax tey sant ji at gi bu baax a baax. waaw yàlla ci ko jàppale baax a baax.